Assalamualaikum warahmatullahi gars yi avocat Sonko la maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp gars yi sama vidéo bi Mame Matar Gueye moo ko moom borom Jamra Mame Matar Gueye borom prono yeeg ñoom seen yooyu yaa moom lii Mame Matar Gueye xanaa xamoo ne Pastef du nguur gu ñuy santaas xanaa xamoo ne Pastef du nguur gu ñu teg ay sog ak yooyu noonu di leen lool noonu ñii askan wi la ñu àndal de bokkuñu ak Macky Sall mi nga xam ne dafa impopulaire woon yow ñu ngi ñu jàpp depuis ñaata at di ñu péyitine di rey suñu doom di ñu nappaaje di ñu xoqatal lu ne ñu def ko sénégalais yi rey ay doomi sénégalais Mame Matar Gueye kenn déggu la nga ubbi sa gat gi wax ci kenn déggu la nga ubbi sa sar bi wax ci loolu Mame Matar Gueye xanaa ñi ñoo rey duñu ay sénégalais ñi nga xam ne ñoom ñee nga ñoom ngay protéger Mame Matar Gueye ñun ñuy xeex sénégalais yi di xeex ba jële fi ñooñu indi fi ñeneen ñii ñu am ci ñoom yaakaar defuñu fi 1 mois Mame Matar Gueye nga ñëw taxaw di ñu indil ay détails naan ñu ay Charles Michel fii dañ koo bàjjanale dañ koo jox njëkke dañ koo jox ndey dañ koo jox nangam xam naa ko maîtriser yooyu nga nag li ngay ñàkk fayda te ñàkk jom Mame Matar Gueye gis nga ñun ñoo la dul mbay ndeyam loo ñuy sonalee laa la wax ni toog diñu indi sa détails yi jëmale 2029 duñ la ko permettre booy yi ñooy jug sëqatoo la ñu nga xam ne yow tekki woo ci affaire yi dara gis nga bokkul ak nguurum Macky Sall gi nga xam ne si amul ñu ko waxal de ministre du la tontu député du la tontu kenn du la tontu yow ak ñun ñii la da nga génn ci sa yii nga ne ñii dañ leen a yónni te dañ leen a yàkkamti dafa am lu nu war a defal Charles Michel la xawma Henri Michel bi muy ñëw ci Sénégal ñëw fa en tant que njëkke ñëw fa en tant que ndey dafaa ñëw en tant que liggéeykat ba mu ñëwee waxu fa benn waxu njëkkeeg waxu nangam ci nu amerde yaa ngi nuy fatt yaa ngi nuy tympanisé buñ nee nii rek nga organiser sa conférence de presse bi dajale sa juróom-benn nit ñi ñu toog wër la nga toog di wax lu ñor ak lu ñor Sénégal fu muy développé sa yoon néew si yow daal yaa ngi lijjanti fa borom ñaari tur ba nekk yaa ngi lijjanti fa lii ba ne dimbali nu nga may nu jàmm nga respecté sa njaboot googu fii la fi sa doom rëcc dem ci xaw ma kër góor la xaw ma nu mu fi loolu noonu yow sa kër sax mënoo koo maîtriser nga toog nga ne da ngay maîtriser Sénégal yow bu nu fatt ta bu nu yàpp ñii dañ leen a yónni yàkkamti leen ñii du ñoom ñoo lay gestu bu fekkee nag da ngaa yaakaar ne nguur la goo xam ne si nii mën nañ leen a xoqatal wala ñu mën leen a menacer demal nga laaj Macky Sall ndax bi ñuy xoqatal di ñu tiital di ñu napp taxoon nañu arrière yota te yaakaar naa Macky Sall la ëpp doole fuuf ba ëpp doole ñi nga àndal ëpp doole ñi nga yaakaar te Macky Sall arrière luñ ko virgule kon yaakaar naa yow mii du yow yaay xoqatal nguurum Ousmane Sonko ak Diomaye Faye du yaa leen di xoqatal kon nag damaa yaakaar na ngaa waxtaanut bu dee Macky Sall mi daanu te nga àndoon ak moom ba ñëpp xam ne Macky Sall nga mas a faral moo la metti mënoo koo supporter nga ne da ngay ju xëpp ci cere ji suuf sénégalais yi duñ la ndayam permettre loolu laa la wax duñ la permettre loolu duñu xeex ba fal suñu gouvernement fal suñu état ñu bees ñu war ñoo liggéey réew mi nga taxaw nga ne da nga leen di fakkastal yow mii la ni fakkastal salu bon respecté ñu waaye fàtte nga trop waay